ay jiima way fi weeru koor moo làq mbir yu rëy te foor tànneef la moom ci biiri weer cey yàlla weer wi ramadaan jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni ramadaan. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi nag leen di nuyu leen siyaar di leen baal ak di leen baal ñaan yàlla boole ñu jéggal lig ci naafila guddi fukkeel ak ñeent ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke di Qurratul Ayni juróom ñetti rakkaa ginnaaw faatiha idaa jaa nasrullahi juróom ñaari yoon. tànneef la moom ci biiri weer cey yàlla weer wi ramadaan jullit bu Tuubaa ñu ngi jàpp 5h25 di dog 19h24 Jurbel ñu ngi jàpp 5h27 di dog 19h26 Dakar Thiès ñu ngi jàpp 5h29 di dog 19h28 Matam Kolda ñu ngi jàpp 5h20 di dog 19h19 Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h27 di dog 19h26 Tamba Kédougou ñu ngi jàpp 5h27 di dog 19h16 Louga ñu ngi jàpp 5h23 di dog 19h22 Kaolack Kaffrine ñu ngi jàpp 5h27 di dog 19h26 Saint-Louis ñu ngi jàpp 5h23 di dog 19h22. xol yu baax yi yépp a ngi bég ku jullit sañoo bañ a bég cant ñeel na buur bi nu moom def ko rekk lan ko deseel baalu naa alxaq xarit bala xaq baal ma yawit lañ goreele ñooñ sawaraay soppi mooy ya def ko ngëneel